Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gannaaw ban len nuyo gën gi nuyo di sant sunu borom subhanahu wa taala di julli ci jaamum ba di sang ci ñepp di yonte yalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sayyidil wujud wa alamish shuhud di sayyidil khalqi di khairu khalqillahi kullihim. Ñu ngi del di len delo jukal yeen ñi nga xamni yeen ñu ci setan a travers Radio Dakar International nga xamni yeen ñu tamul seen bop sa suné seen émission bi nga xamni moy jotaay xam xam gën kay andak seen soppé seen xarit seen mbokk talibi ciun bëgg bamba tay dañ leen di remercier sa suné ci confiance gën am ci ñun wax fa deug yalla tay nak wax fa deug yalla ki dotul gan ki mom légui wax fa deug yalla ci jotaay xam xam la bok ngir dafa wax ndariñ ba nit ñi reconnaître que à travers xam xam à travers ndariñ ni wax fa deug yalla ñun dal doyalnu ci Cherif Hassan. Cherif Hassan, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma lay ziyara ma sha Allah, allahumma salli wa sallim ala ruhi sayyidina Muhammad al-fatihi lima ulqa fi arwah wa salli wa sallim ala jasadi sayyidina Muhammad al-khatimi lima sabaqa fil ajsad wa salli wa sallim ala qabri sayyidina Muhammad ناصر الحق بالحق في القبور. عليكم السلام ورحمة الله. ما قلنا دي زيارة. اللهم صل وسلم على روح سيدنا محمد الفاتح لما أغلق في الأرواح وصل وسلم على جسد سيدنا محمد الفاتح لما سبق في الأجساد وصل وسلم على قبر سيدنا محمد ناصر الحق بالحق في القبور وصل وسلم على آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوا عند الله وخيرا وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم. ما قل لي زيارة بسم الله ما شاء الله. شريف حسن تاي نك وخف دغال انترنري ньо تامو تيمبي وخف دغال نينن دغ نانو نيات مير جاب ني بن لا ام جاب ني نيات لا ام نو جاب ني نيات يوي مير ييب ñar موي بيس نيك تيلي yom ak new katan lan moy sen wouté wa ma lay ziyara bëgg bamba dila bëggé bu wër ma sha Allah dila wax ni deug yalla Radio Dakar International jërin rek mom mo leen taxajuk ndaysan lolu mom ñëpp contane nañ ci nax jërin bi rek tax na ñun ñu déplacer wu wala ñu wowe lu jëm nak ci ñett yi ma lay décortiquer mën na ni mak fi ñëk décortiquer lu jëm ci mbiru katan ak mbiru ngoro lima ci décortiquer ni kenn musko décortiquer man rek ma feñal mbot bob secret bob nax new katan dafa am télé am yom am bokul ah yow yaakaaroon yoy baatu wala fa rek ju bok len lu jub lañ mo lutax lutax yom moy ki nga xamni da ko judduwale lolu lañuy wax yom kon nit ki ci biir dundam mënul yom ankay mën na yon waye day fekk dañ ni duñ ko wax yom télé lañ koy wax néna la ñett baat yu bokul la né ngam dégg nga mola déggoma yom bu ñëwé rek moy judduwale ñëw na moy judduwale ñëw na yom yalla moy bind nit ki doomu adama bi mu judduwale nonu am no xamni ba nu juddo ba ni ni magge musunu yek jigen musunu xam li banex musunu xam li président tuni dara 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 wa lol la ni wax yom mom buñ ko déchiffrer dalay jox 56 yom yom malaka faram fatiel nonu yaay 10 le waw 6 le mim 40 la legui su fekke da nga jël 5 ak ak 6 56 da nga jël 5 ak 6 dalay jox fuk ak ben manam 11 mu taxawé huwa huwa ak bir 5 waw 6 lay wan ni mom yalla la mom yalla mom mo feñé lay jambi nonu manam tek natou bobu degoma yaay 10 la waw 6 mim 40 dalay jox 56 bo jëlé 56 plus que 6 dalay jox 11 bo jëlé huwa muy mom te huwa di tour yalla ya nga deg so demé ci qul huwa qul huwa allah ahad huwa bobu xamna boko déchiffrer dalay jox 11 kabir 5 la waw 6 la waw lay wone yalla mom mo def jambi rek
télé lok amal ki ko dal tek ko galankor bob febar bob lol nak ah duma ni nit man nako fajj waye xana wolli yalla nax mag ni sen xam xam dafa dépasser ak ak sirinu asrar mag ni deug moy wolli yalla yi la wax ñoñu mën nañ ci dara parce que wolli yalla lim man karama bobo ci gëna ndaw waaw wa mi ngi melna yonent yi yonent yi yalla mayon na len malgré yonent kenn duko tekkel ak wali yu wa yonent yalla mayon naka di ci melne yonent yalla isa ku mënon am dom mu meuna am dom ku la fagn mu doxlok lenen ak lenen te yonent yi wali yu ño len don xam bo xam deg ngam al ulama warasatul anbiya xamni non yonent yi wali yu ño len don wali yu agna ci maqama yalla may ko mu meuna dépiéché ay ciiram ben par ben lolo gëna touti ci karama may nit mu am do wolu yalla may naka maqama bobu muy mëna dépiéché ay ciiram ben par ben wolu yalla may naka maqama bobu bu ñu ñëwé nak ci télé télé ki mënon mënatul ki mënon mo mënatul légui télé waji manam mi ngi doon fonctionner normalement mu dem ba sagré courant ni tapit coupé tapit légi nak lolou dafa am luko sabab luko waral kon télé ben mbir mo kay sabab dédé brinay wu mbir yu wuté yu ko sabab nit ki mën na daan fo té amu soxna mu jur télé yalla natuko ndax fo bu béré ki nga xamné dafa am soxna koku fowul mais ki amu soxna di sey mi ngi fo ñaari du ben ñaar ñi du ben te bala nit ñi di xamni ñaar ñi du ben na nit baña am soxna di fo nga xol lu kay tele day tok ci ag rek melna courant bi dafa daw lepp lendeum christ wa lepp lendeum christ lepp lendeum christ koku nak mën nañ ko fajj nak ki nga xamni mom moy yalla moko tele lo liñ koy fajé du garab ngay jital koku dang koy digal mu jéggalu boromam ba paré légi cheikh hassan ku ñew mom dalay xol xam li la télé lo xam ni la waaw parce que bu ñu jëflanté rek dang may wax waye parfois no ñewé rek ma xam rek suñu borom day may dégg nga ma ki télé ki mënon mënotul mom mo kay def amna ci ko xamni nak mënon na mu tok ba ben jamono rek mënotul fekk natto ñew natto bi nak rap mën naka sabal sabab luddul rap mën naka sabab eske yang may deg rap mën naka sabab luddul rap mën naka sabab bokul ak nak new carton ba tay bokul new carton new carton yamul ak tele ba tay bokul ak tele courant bi day daw carrément tele mën na bañ daw carrément mën nay daw di ñew di daw di ñew manam day gis ko xam mu ne ay fan ma ngi yek sok bop ay fan yekutuma sam bop légi bu féké néw katan la ya ngi dégg bu féké néw katan la manam da na ñew da ngay yek sa bop mais du baisse d'attention wa kay ko xamni da na mu bala sama soxna di simé ko sax ma ag bala nang wa kay moy éjaculation précoce yi ni ngeen di wax bokul su féké ni tamit lu jëm tamit ci néw katan moy lima la doon léral lu jëm tamit ci côté nit ki télé dafa am ñoo xam dañu am problème sperme waxon na la ko koku dafa am fokay jaar ngir traité ka bokkola ki nga xamni mo aura bi mo am problème ndax fekke aura sidit bi bu démé ba bay rek day jur ay jafé jafé moy waral aura bi noy moy waral aura bi di bayeku bokkola moy ki nga xamni dafa am problème sperme légui cheikh hassan ma sha Allah léral gi amna légui yow nan ngay xamé ki nga xamni dafa am problème sperme ak nga xamni aura bi baye what ni am problème sperme dan len kay wax dan la kay wax wa parfois na amna ñam dañuy séti docteur ñu wax la parfois bo ñëwé ci médecin bi bo féké ba nga faju do ko neub parfois tamit bu ñu liste xaré da ñu xamni ñun lan mo wara galankor bi du deug su féké na len lu jëm ci walu sperme ba ci sperme dafa am couleur bo xamni bo ci baté wo ci xam xam da na la wax ni couleur bi baxna xam na la sperme deggo ño xamne ne la sen sperme dafa woyef yeengi deg mais sperme deug deug day dem ba day melna lu jaune xamne limala ba pare day far comme couleur mentalaton est ce que xam nga limalay wax
ya ngi deg bo fekk na ni ñor su demé ba ñorul day melni genre couleur bu verte xamna mala ba tay bobu baxna ya ngi deg mais bu wef tollu melna lu wex rek baxul en général na amni sama bo deg ñu la man sama sperme dafa wef seyna bu son mais munuma am gal encore ba pare sama sperme dafa new sperme du jeex ci nit dede du jeex de parfois da ngay deg ku wola mun la man sama sperme man amatu man dox te amna dox mais lan mo wara gal encore bi ça veut dire que amna mom lu karax soit amna rabbu mu andal parce que nit dama lay faral wax ben wax li man malaka révéler ci xam xam kep ku mu sa masturbew ben yon ñaar yon jëm ñett ba ñent mu yëkk mu ñaak yëkk man cherif mani la koku rab dugu nak amna rabbu mu andale ku mu sa masturbew ñent yon koku amna rabbu bu lo top waaw kep ku masturbew ben yon ñaar yon ñett yon ñent amna te nit ñi nak gen wal gi yëpp fo mo leen ko yobé mais ken wal gi yëpp ci bir fo bob masturbation amna ño xamni mo leen ko yobé té li ni wax ni lu jëm ci yenn film yi day wañi ngoru nit waaw ko nit ki nan ka moytu ndiko ba té jeunesse bi gen wal gi dañu jël lu beuri ci cadre fo ak yenn yi nan ka moytu ba surtout di fo ko xamni takulo ak yu mel nonu wa dagay moytu dal waye dal su fekke ni dañu jëm ci miru télé télé mom buñ ko déchiffrer 70 la japp télé buñ ko xolé ci batine mu doon set légui lay waral télé bobu ci nit ki bo dé xol set bobu non amna juroom ñaari jangoro yu nekk ci mom mu xam ko mu ñak xam mu né émission bi mayon temps dina la ko mën léral way benen yone inshallah le benen yone lol émission bopam la wa waaw émission bopam amna juroom ñaari fièvre nit ki bu télé ci bir set bobu amna juroom ñaari fièvre yo xamni da nga dégg mo nekk ak mom motax mu télé le kon ku télé pour nga fajj ko faaw nga ray djuroom ñaar faaw nga ray ko ba mu dé kon dafa melni serigne su xamul lolou ñogi ray nit ñi wa ñi ray nit ñi wa dañ leen baxé secret lu jëm ci mbiru télé moy xamna bo jëlé mag ñi don doy war bo jëlé qadiru xamna tour yalla la qadiru qof sa la alif 1 la del 4 la ra 200 la soko deppé nga depp qadiru dalay jox dakar xamo bo xam deg nga mo deg na baax baax ni nga qadiru mok da qadiru même arafi boko deppe bo deppe qadiru ñi may wax ñi ngi may deg dalay jox dakar mi man na mak ma toog ak mak munima deppal latif la am 30 toy 9 yaay 10 fay 80 xamna 129 la soko deppe mu jox la fetal gisa mag ni ñom sen secret dafa doy war min na bismi nga depp bismi mu jox la musiba yaangi deg kon mag ni ñom sen jangale dafa dépasser domaine téré mota qadiru boko bindé boko déchiffrer dalay jox 305 qof sa la alif 1 del 4 ra 200 jox la 305 305 yoy nga kay bind 305 5 fois qadiru ngay bind nga jël dakar def ko jus mu koy nan bu ko défé yalla dana ko dimbali baaxa baax inshallah yalla dana ko dimbali baax légi ki ñi nga do wax nan sen sperme wala amna ci ño xamni tamit da ngay dégg ni tamit dañ leen dañu télé ci bir télé bo fekk dañ leen tak xala moy lan tak xala moy def nit ki ben affaire rek comme fas fas wala liggéey téré yenn senin su mën jëf jubam diko def ko ci frigo nga défé muy sedd légui sedd bobu nonu moy waral nit ki télé du yek bopam lolam amna am ni ñukay def ay fas fas tak ka ci ay garab ya ngi dégg té amna yenn xétu télé yo xamni faaw xalé fas fas bobu buñ gi bu ko nit ñi fasé ba sëriñ bi fasé ba tak ka ci garab faaw nu am fas fas bobu xalé saw ci do hay dañ tak amna tak xalé yu mel non déggoma dé faaw xalé saw ci mu dogay dé doyna daf ci am légui nak dina baxé jaamu yalla yu ni dégg ko xamni yego na bopam mu dem nu tak ka xala ben mbir muy bo démé suratul maryam ca bop sar ba lan mo fa nek kaf hayya ain sot
kafa ye ayn sot ngay bind ben yon nga kay bind mais ci kaw nen nga kay bindé nga kay bind nen nga baxal ko su ko baxalé rek mu dajj ko mu lek ko mu ni teuf mu dañ inshallah inshallah machallah Cheikh Hassan ci xam xam gi machallah ci wax fa deug yalla ci Cheikh Hassan machallah ci xam xam gi machallah ci lewet gi mu lewet ci xam xam ak ci tabe gi mu ci tabe mom wax fa deug yalla deg ngeen neena emission ju ray xam xam comme que emission jarign la neena sa ñu ñeñ day wax te deg ngeen limu leralé tele new katan ak yom te deg ngeen tamit nim yim ci maye pour ñi nga xamni accessible pour dem ci mom serigne bi legi ku amul lo xamni ku kay def new katan dula dal tele dula dal kenn dula tak xalé wa yoy de mom am nañ ci tamit amna yuñ ci liggéey li ci melna la solution yuñ po yi ni défar bo dé xol sa dañu yok gëna yok doolé bi lu jëm ci mbiru défar way bi parce que amna ñu bëri ño xamni sante nañ ci yalla dëgg fa né yalla amna ñu bëri ñi sante yalla té bo dé xol tamit li tax ñu yok doolé bi parce que fébar bi mo bari wayé yok non doolé bi ci défar way bi dose bi yok nonu tamit indi nañu yenen xéet yi nga xamné ngir ku télé la ngi den ku yenn ki la ku ñu tak xala la ben po bo xamné ñu ko défaré ci awra nak ak l'empire amna ñu koy liggé inshallah rabbi nek do joy gatan té di nga sante yalla baax dal inshallah baxna bismillah machallah Cheikh Hassan la ci émission ju tay xam serigne bi daf melni fofu la ni dal lé kaddu gi lan moy sa kaddu gu muju bala ñu tej wa ma ngi ziaré sama wajur bu goor mi tax tay ji ma melni ma mel mi tax yalla joxuma li parce que ni nan dom amna ni mi mel rek wajur yi la kon sama wajur bu goor mom mo def ci man li ma koy sante bu baax di sante sama kep ku may bege dal sama soppe yeb ziaré bay bara ñum sayidina aliyun ñom abdullah kan ma ngi ziaré ñep dal assalamu alaykum machallah Cheikh Hassan wax fa deug yalla amna legui kuma message ni ma yamul dongo ci new carte nak nangam neena jori sax mi ngi ak ñom neena Cheikh Hassan day dox ci social teyit beure ni ay jori nga xamni ñogi nek ba exterieur mom mi mo len di ñaanal wax fa deug yalla waje ma ko wax nak woor na ma deug lam du deug wooruma daf ma ko wax ma koy jallale kon li mo nekkon sen emission jotay xoxum len jox dig dajje benen yon ak benen gan wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh